gis nga bi mu ñàkkee après ñu commencé di ci tudd VIP yi Guédiawaye lan moo tax souvent jafe-jafe yooyu ak werante yooyu di am entre ñoom bëri. waaw man yooyu moom du ma sori parce que fii ku nekk sa bopp nga fi nekkal aduna man dama gëm ne nit boo ànd ak moom si ànd bu rafet ba bisam jeex yow nga dese sa bis moom mu toog ruqam bu ko mere xelam moo toll foofu aduna méttiwul de nit ñi ñoo ko métti rek man du ma mere nit ci guy gi 95 daf ma war a ñëwal ñëwalu ma daf ma war a jàppale parce que dama koo jàppale non non man maa am yéen a jàppale guy gi 95 te jàppale naa ko moom jàppale wu ma xelam a toll foofu léegi prochaine fois su amee li ma ko war a jàppale damay téye sama bopp toog jàpp sama ñaambur jeex na. est-ce que jàppale boobu tamit mbëri mag yi ñu koy def parce que ñaare bëriwul lu ci mel ni open press ñu gis tey lu ci mel ni mbëri mag yi. waaw léegi moom laa la bis dañu Alioune Seye dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram moom rek lañ koy ñaanal di ko ñaanal yàlla gudd fan wér gu yaram di ko sant di ko gërëm parce que ñun tey ji ñun ñëpp Alioune Seye dafa boole ëmm ñu uuf ñu jàppale ñu Alioune Seye dafa sonn dama koy yërëm Alioune Seye mën naa toog 2 mois du ma ko woo téléphone du ma xam li ma koy wax dama koy yërëm daf may woo sax naan ma défiant nga doo ma woo lan moo tax parce que lan laa wax Alioune Seye ku am combat Alioune Seye lundi ba dimanche day demal nit Alioune Seye fàtte na boppam Alioune Seye talul boppam lundi ba dimanche Alioune Seye day demal nit Alioune Seye man su ma ko soxla woon tey pour ñu def da ngay dégg mu ne match diw de laa war a demal nii wala diw Alioune Seye du la mu sax soxla boppam diw moo invité diw laa war a demal diw laa war a defal diw laa war a kii kon kooku yàlla lañ koy bàyyil. est-ce que li muy def noonu aussi tamit fekk na ci yeneen tanoor yi. waaw mais fekku leen ci Guédiawaye tanoor yëpp seen bopp lañ fi nekkal nekkuluñ fi kenn seen bopp rek lañ fi nekkal mais tamit loolu tamit kenn du ci mere kenn parce que tey yow yaa yëg sa bopp toog yëgoo Macha mënoo ñëwal Macha mais loolu sa vie la du vie wu kenn après yow Macha mooy xam boppam kese maanaam jarul xuloo jarul di nekk si internet bi jarul dara yëgoo Macha tamit na xam boppam toog rukkam te xam ne adduna bi yàllaa ko moom li nga doon tey suba Macha mun na ko doon yow bañ la koy def tàgguwuñ la bañ lay def champion tàgguwuñ la yàllaa ko namm si yow def la ko mais nu ma ko nammee ci yow mun na ko namm ci kenn def ko mais loolu kese la amul coow amul xulo amul détail nit ku nekk ak sa xel fu mu toll rek suñu juróom baaraam yi nu mu ëppantee doon la xel yi ëppantee sëgam mag ñi nag ñoo war a yërëm xale yi jox respect mag ñi léegi loolu jeex na fi léegi ku nekk da nga xam sa bopp kese. ñu gis tamit aussi ci loolu laay ñëwee ki nga xamante ni moo di Fils de Balla ñu ngi koy nuyu baax a baax mook njabootam def benn sortie doon classe ki nga xamante ni mooy Balla Gaye que ni dama doon sonn ci moom dama doon fanaan buntu këram ma xewle tegu fa tànkam mësta xam sax sunu buntu kër yow ngay xaritam aussi tamit nekk Guédiawaye naka nga jàngate loolu. ah Fils de Balla maa ngi woon xewam fa laa yenn suba ba ngoon jot tey sama diggante Fils de Balla laay wax mu nekk nit ku baax nekk nit ku nga xam ne tey dafa mën a sonn ci nit parce que man xam naa ci dara man damay am combat muy taal motom ñuy ànd diine 24h/24 di ànd ak man saal sama lépp muy ñëw moom bu xewlee léppam may ñëw gis nga keroog xew mi tey moom nit la boo xamante ne maanaam nit musul xewle Guédiawaye ba mu daj te gisoo Fils de Balla jëmu Fils de Balla muy leader yi ngay dégg Guédiawaye yëpp amul ku su musa xewle te gisoo jëmu Fils de Balla wala kay Fils de Balla day gedd njabootam gedd jabaram Khadija maa ngi koy nuyu à passage gedd ay doomam dem dëkkal la kon tey moom su génnee kaas xam na lu mu kaas xam na lu mu wax du ma sori ci loolu nag parce que ñoom ñoo bokk écurie du ma si sori li mu mer moom daal moom xam na ko ba wax ko te su ko waxee xam na li tax mu wax ko mais du ma si dépassé du ma si dugg parce que ñoomi neen la ñoo bokk benn écurie. mais souvent lu bari loolu day am ci entre mbër mu mag bi ak mbër mu ndaw bi da ngay nekk ci mbër mu mag mi di sonn ci moom di daj ci moom ay coono damay wax même budul combat sax li mu wax nii ni ma sa teg tànkam sama buntu kër digganteem ak Balla Gaye est-ce que loolu tamit waroon na ci. waaw mais xam nga tey jii nii nit ku nekk sa bopp nga am olof da koy wax sama boppam la gënal du bañ naa la fii si ku nekk sa bopp nga am te ku nekk sa bis nga am li nga bis nit ku la xeebal sa bis tamit xamal ne xeebal na la sa lépp yaa ngi dégg man sama bis laa am Fils de Balla bisam la am keneen ak keneen bisam la am yaa ngi gis mais du ma sori ci loolu parce que suba bu ñu waxtaanaatee ba juboo maa ciy des mais man daal sama bis laa am man Macha sama bis laa am ku ma xeebal sama bis doo ma gisat sa dara ndax man damay ànd ak nit dafa garaaw man damay ànd ak nit ci xol ànd ak nit ci jàmbaar ànd ak nit ci gaynde bu benn dee doon ñëw damay dékku loolu te ñu may àndal xam nañ loolu tey bu ñu génnoon tey nar la rey Macha day dékku rey boobu yow nga dund dem parce que dund naa ko ak ñoom teg nañ ci seen bët man noonu lay ànd ak nit si xol si yéene waaw léegi man kooku su ma delloo waatul loolu man damay xool ñi ma mën a àndal ma ànd parce que man aw ma tànku kenn man fréquenté wu ma kenn man mbaar bi nga ma fekk nii man fii rek
man fii rek aw ma temps kenn man pour nit gis ma sax foog nga woo ma ne ma Mathia kaa may la 20 minutes wala kaa may la kii nga ñëw ma dem encaissé ji def nii moo ñëw toog man fii nga ma fekk nii man aw ma temps fenn boo ma fekkee boo ñëwoon tëll nii benn jour rek tëll ne may seet Mathia boo ñëwee fee nga may fekk ma toog wala fii wala ci kaw terrasse bële soo ma fekkul damaa génn doxi sama yëfu bopp mais seetuwu ma kenn aw ma temps kenn. ndax jàppoo ni aussi tamit mbëri mag yi des fois dañuy xaw a fàttali leen fal parce que olof day wax ni ko fàttali la fal la fol yi day yomb. moo tax leen fool léegi nii di ñëw mooy dañoo fàttali leen fal man sonn naa ci mbër bu mag xeex naa ci mbër bu mag man géej waaye fi amul mbër bu mag bu ñuy tudd barki laa ilaaha illallaah te jaayu ma sama bakkan xeex naa amitié Grand Médine xaaf mais ñoo àndoon kee toog du ma bàyyi ma fenn lu amul seede baaxul Grand Médine ba estat ba fan yow ba kaas ba Balla Gaye 2 muy bëreeg Modou Lo guy gi bëre naax Siteu ma nekk si biir supporter bi ñu nekk 6 personnes fa lañ seetaanee làmb ji ba mu jeex xeex ko ba mu jeex guy gi nag defuma dara damay wax rek jotewuñ dara démb rek ñu ngi waxtaan téléphone lu yàgg diire bu yàgg maak moom waaw moom jotewuñ dama lay wax ak yeneen mbër defal naa leen loo xamante ne tey seen rakk bu ñu bokk ak ndey ak baay amul fitu defal leen ko mais man nag aw ma jë man li ma defal nit rek ak li may fay du doon benn ba pare te boo ma koy fay da nga siy bool di yàq sama der yow boo may fay da ngay àndaat di yàqaale waat sama der waaw man Mathia. kon mën nañu jàpp dafa am mbër bu yàq sa der. non du ay mbër dama lay wax rek man aw ma jë yow mii tey su ma la defaroon lu baax tey yow tey boo demoon 3 jours 4 jours ñu am lu ndaw lu ñu jot da ngay yàq sama der mais man yàlla nag xol boobu la may fay moo tax Mathia lu mu dugg génn ci parce que ni muy ànd ak nit ñi àndee wuñu ko moom noonu te man sama jàmbaaru bopp la man taluma kenn alxuraanam karim yàlla suñu borom sama waajur xam ne sama waajur liggéey na sama kër papa ba ma juddoo ba tey musuma gis sama waajur saaga ndey nii ma dégg ko tey ma xam ne su ma góorgóorloo tuuti damay réussir loolu tey moo ma téye nii ci làmb du leneen. Mathia yàgg nañ gis comme ça mbër bu mag mbër yu ndaw di ànd ak moom leen dem ba sax am ñoo xam dañ naan mbër mii moo tardeel mbër mi est-ce que du ñàkk considération boobu moo waral lu ñu mën ak yu mel. non du loolu ànd yéene la ak jikko ñoo mën a ànd benn mbër mënul tardeel benn mbër maanaam ni ma la def boo ma ko defee dañuy ànd si ànd bu rafet te bu ñuy tàggalikoo tamit dinañ tàggalikoo si tàggalikoo bu rafet day fekk amoo temps aw ma temps mais dañuy déggante ñu tàggalikoo si tàggalikoo bu rafet. mais waral wàllum sport yi nga gis wàllum mbirum làmb lañ ëpp lu sant ay warante ay bedd ko waaw mais mooy géej waaye mooy tey jii làmb géej la géej tey gaal gu nekk mun nga napp te benn gaal du laal sa morom te gaal bu teer yóbbu jën demal ci mool yi ñaata gaal ñooy demandoo ñaata gaal ñooy teer soo gaal bu ñëw da ngay indi jën kon géej waaye bi am na neex ba ñu bëri suñu biir lan moo tax mënuñoo yéenante jàmm kii lu mu doon yàlla def ko nga nangul ko kee lu mu doon yàlla def ko nga nangul ko doo dégg coow mais kii day doon lii nga ne kii warul doon lii kii xam nit ku baax nga ne kii warul xam nit ku baax kii ñu koy teral di ko dimbali nga ne kii lan la fi def bañ ko war a teral di ko dimbali mais tey kon kañ la ñuy dem. kon da nga jàpp ni daal jalousie daf fi am en fait. waaw mais daal jalousie ak lépp jalousie fii la ëppee géejawaay gii la ëppee jalousie da ngay gis nit di la jàppale nit dem ci moom ne ko yow ni ngay jàppalee Mathia doo ma ko jàppalee mais affaire yi du foofu de affaire yi xol yi la gis nga nit ñi dofuñu dañuy xool lu nit àndeex ñoom gis nga yow boo nuyee nit si intérêt nit ki nga ñëw si intérêt doful de li nga bëgg noonu intérêt mën na la ko di defaral mais dina xam ne yow mii intérêt nga. Mathia lii lan moo ci taxawaayu école de lutte yi parce que boo xoolee mbëri mag yi souvent at mi benn yoon lañ ci ñëw ci écrit bi mbëri ndaw yee ci sonn te mbëri ndaw yi bu mbëri mag yi amee combat ñoo ci sonn léegi lii nii lan moo ci taxawaayu écrit bi. waaye taxawaayu écrit bi moom mooy man moom suñu écrit laay wax ñun suñu écrit amuñu problème boobu parce que am nañ kilifa yu baax ku si mel ni coach Roune ñëpp la yemale def ñëpp benn xale bu ndaw bi bu amee combat di contact yi géej day dagg itam dem fekk la géej di contact ak yow foo leen nekk mu fekk la kon man aw ma problème boobu si man ak sama waa écrit amuñu problème boobu tey géejawaay xam nañ li may wax écrit waalo mënoo fay dégg problème yooyu mënoo fay dégg détail parce que ñu ñëpp fii lañ dëkkee mooy fi nga nekk nii Gunaas majeure partie bi yëpp fii lañ dëkkee ñu dëkkul Gunaas matul ay 6 personnes 5 kon mënuñoo am problème boobu parce que bu dul làmb sax ñun ñooy toog fii ñooy gisee ñooy fubal ay fubal dimanche koñ bii ak koñ bële ñu mënuñu am problème boobu mais géejawaay bi laax nañ tàppwaat xol yi boole xol yi def ko benn te xam ne nit lu mu doon yàlla la ko def man loolu rek laay wax. am na solo mu ngi noonu am naa mbégte ci dalal la ànd ceeg sama waa kër people 221 sama waa kër waa Dakar people patron bu njogaan bi nekk jigéen ñi mën góor aussi tamit Mathia
kontaan naa bilaay da ngaa jógee entraînement ñu teg la pression fatt la tey am naa mbégte ci dalal la fii sa mot de la fin. waaw sant yàlla rek sant yàlla di nuyu ñi nga xam ne dañuy jàppale di jàpp samay mbir bu baax a baax xam nga ku si mel ni Jamil Nourou laa kooku dama koy sant di ko gërëm Fallou Parkin dama koy Fallou Bekaay borom Italie moom tamit aw ma fayam dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal gudd fan wér gu yaram mu fekkee lépp yéene bu mu am ak mébét bi yàlla mottali lépp waaw nit bañ cee dog di ñaanal gars yi nga xam ne dañ ciy jàpp muy fii nga ma fekk muy waa mbaar bi ñi nga xam ne démb la woon ba dara nekkulee dara ñuy mbapat ñuy xeex di bët saak ñuy jam ay nit tey ñoo ma gunge tey ba fii ma yegg nii waaw kon gis nga dund kon yaa ko waxal sa bopp gars yi ñoom ñëpp gis nga mbaar bi xam nga koñ bi xam nga tey li ma doon ci àdduna yëpp fii ma ko def tey fii nga ma fekk nii fii laa defee sama lépp ci àddina lépp fii nga ma fekk nii laa ko defee kon damay ñaan yàlla ba ñu fekkee veille fekkee lépp luy neex ñoom ñu fekkee ko waaw di ñaan ñëpp ñi nga xam ne di woo ñëpp ci combat bi ma jëm muy le 12 novembre maa ngi ciy woo képp ki nga xam ne yaa ngi bëggee Mathia di ziar Mathia ñi ma tudd seen tur ñi ma tuddul seen tur parce que mënu ma toog fii di lim ñëpp mais ñëpp ñi nga xam ne yéene la ñu ànd ak Mathia rek maa lay woo ci combat bii ma jëm ngeen jàpp si dimbali ma jiile Neymar borom États-Unis maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax di woo diaspora bi yëpp di woo Dakar gi xam nga di woo Sénégal di woo adduna di woo ñëpp ci làmb ji waaw di leen wax gaañ làmb ji seen làmb la peace and love